لان مو يتقت لي ديجن تماني اك مزي اك لان مو يلي وات كي كيف كولين جيس نيوم نيار تي لوني غنا ماغ تي لوني مونا سكوندي كو غير اتاني لي ماني لا نيت مبير بي سي جيتو موي دا فاي ген تي بانيخ دي سوتيكو اك دوري واي تامي دي يوبالي كاتانو نيتكي نيارل موي دا فاي انتك خيت لو ملني تندرما بوي فوج ولا فرين نيتيل موي دا فاي ген دي سوتيكو اك دوري نيل غورني bépp benn nag si ñett ñi ngi si doy na ngir ñoo àttee ni loolu mani la déet ñoom ñëpp ñuy daje ngir ñu mën a àttee loolu le lu mas yi ndox la bu weex buy kole mu ngi amee ci xalaat sëy wala bëgg koo def waaye déet boromam di yëg bànneex jamono bi muy génn wala muy sotteeku ak doole wala boog muy yóbbaale kàttanam da nga koy fekk ci góor ñi ak jigéen ñi waaye ci jigéen ñi la gën a bëri mani dafay waral sangu set bu nekkee génn na ci jamono bi mu yeewoo ci sëy wala ci leneen moo xam nelaw la yàlla mu ne boo leen amee janaaba na ngeen sangu janaaba amma mas yi dafay waral jàpp rek ngir dikk na ci xadis yonent yàlla bi salallahu alayhi wa sallam ali ibn abi talib di ko laaj ni nekkoon na di gis lu bëri ci mani mu digal al miqdaar ngir mu laaj yonent yàlla bi salallahu alayhi wa sallam mu dalli ko ci digal jàpp mani lu laab la ci lu gën a wér ci waxu borom xam-xam yi dikk na ci su ñaay aïcha radiallahu anha mu ne yonente yàlla bi salallahu alayhi wa sallam nekkoon na di raxas mani ci yëreem topp mu daal di génn ak yére boobu la julli may xool mandarga fi mu ko doon raxase dikk na ci yeneen nettali su ñaay aïcha radiallahu anha muy wax ni nekkoon naa di ko xoos ci yére yonente bi salallahu alayhi wa sallam topp mu daal di julli ak yére boobu la mas yi nag sobe la ngir ahadis ya jiitu dikk na ci nettal yonent yàlla bi salallahu alayhi wa sallam muy digal képp ku ko gis mu daal di raxas awraam ak ñaari doon yi nekk ci suufu awraam ak jàpp bu ñu waxee nag ni ma ni lu laab la bu jotee yére doomu aadama bi du ko sobel bu jullee tamit yére boobu le dara nekku ci ibnu qudaama mu ne bu ñu waxee ni ma ni lu laab la sopp nañ mu daal di koy xoos waaye bu ko jullee dara nekku ci amma mas yi doy na ci rek mu daldi koy wis ak ndox ngir coono bi ci nekk dikk na ci xadis sahla ibnu xunayf mu ne nekkoon naa di gis lu bëre ci mas yi may sangu lu bëre ma laaj yonent yàlla bi salallahu alayhi wa sallam mu ne doy na rek nga daldi siy jàpp ma laaj ko ndax yëri bu ko dal lu may def mu ne doy na la nga jël sa ndox nga def ko sa tenq nga daldi koy wis si sa yëre loolu doy na la